station bu Samuel Sarr xam nga ni ci partenaires yi nga xam ne ñu dugal seen loxo ci centrale énergie bu mag boobee la nga xamante ni bii mooy West African Energy am na ci ay Dubai it yoo xam ne tey ci altine ji ñu ngi leen di xaar doon ay partenaires li ma ta fàttali itam du Samuel Sarr gouvernement bu Sénégal la amal problème déedéet du gouvernement bu Sénégal waaye ay partenaires am ñi mu bokkandooloon ñu société bu mag boobu ñoo gis ay jalgati remarqué itam doxali mu méngóol ak yoon ñu daal di kalaame kon bi dossier na leer ñépp li yoonu gouvernement bu Sénégal nekku ci loolu laa wundu njàngatum El Hadj Ahmed Aïdara ñu teewlu ko. nekkul moom ak état. parce que maa ngi gis am ñu commencé di wax ne arrestation yi dañu am benn justice boo xam ni ab commande premier ministre bi muy yónnee ña ngay jàpp gaaña dugg na fi génn fi gis nga yu mel nii gis nga soo amee même su nekkulee lu officiel waaye état aussi bu ñu ko tuumaalee nag soxna jaar état dafa war a génn wax parti nag bu ñu ko tuumaalee parti ba dafa war a génn wax je m'explique parce que depuis coowal Samuel Sarr ba léegi da ngay dégg nit ñi di wax ne enfin ñenn ñi arrestation yi mi ngi mel ni tulleeg male dara expliqué ko et cetera alors que l'affaire Samuel Sarr ay nit ñoom ñoo ko seq West African Energy ab centrale la centrale boo xam ni su ma neexee ma ne le privé national ñoom ñoo ko seq le privé national ku ci nekk doon actionnaire actionnariat boobu ku ci nekk jënd naam am nañu nekk ca bitim réew yenn ci waa Dubaï waaye lii ñoom ñoo ko séq seen biir ça n'a rien à voir ak état ak plainte état wala traque des biens mal acquis wala reddition des comptes déedéet. gars yi nag boo séqee nit boo paree ci état ngay dem kalaame ji. amut waaw. justice nag moom moo fi ne. tey ma porte plainte Moussa Mbaye nii dem commissariat wala ñu dem section de recherche wala ñu dem tribunal ñu ne fa mu nekk mbirum civil ñun ñu ne fa di lijjanti ko loolu moom moo fa am loolu nag su amee dañ kaa war a préciser. ndax punkal moomu ma gis mu wax ca jël mbir mi kole ko ak coowal Adama Gaye ak Moustapha. donc du benn ñi naan reddition des comptes. non. kon li mu wax. amut déedéet. d'accord. léegi depuis novembre 2023 boobu Diomaye ñëw na wala ñëwul. kon loolu da novembre 2023 ñoom Diomaye mars 2024 la ñu ñëw. novembre xat-xat yu métti. merci boobu ñoom yaakaar naa dal nañ leneen lu dul ay kii. ay topp Samuel. novembre 2023 le tiraillement bi tàmbali entre actionnaire wóoy ma ñu fantasiro mbir mi nekk ñaari bloc Samuel Sarr ñii tey yàlla dogal ñu téye ko 15% la ci am ci action yi Moustapha Ndiaye mi jote ak moom moom day indi ceeb fii ci réew mi ci secteur privé national bi la bokk. ceeb. importateur u ceeb la Moustapha Ndiaye 15% muy tuumaal Samuel Sarr 8,170 millions nee nañ benn audit boo xam ni cabinet Mazars moom moo ko def. moom Moustapha Ndiaye bi nag moo nekkoon président conseil d'administration wu African West African Energy waaye moom dañ ko mujj wàccee et bonjour les dégâts mu ne woon PCA Samuel nekk DG
ci actionnaire yooyu Khadim Ba Locafrique amoon na ci 15%. Abdoulaye Dia Sénico am na ci 15%. Harouna Dia waaye Macky Sall ja nekk ci Burkina Faso tey jaay jën ak keccax 15%. dëgg la keccax lay jaay. Harouna Dia kuy jaay keccax ci réew mi. loolu dañ ci dellu soit moo tax chaque jour may wax naan léegi li nga yëngu ci wàllu naanaa wala jaay ay nen ak kii keccax ak jën. nit ñi di la ko xeebal. naa la wax keccax bi après nan lay demee ak fi mu koy jëndee fii rek la ci île du Saloum yi ay Ndangaan Samb ay Jiver di jënd fii nii ay jën. te keccax yi ko def milliardaire. milliardaire. macha allah. Harouna Dia 15%. am tam structure état yoo xam ni mais ay actionnaire lañ. laaj ma ko mel nan Sénélec Toby Gaye nii l'actuel directeur général de la Sénélec nii entendre nañ ko barki Dembo Ndiaye. waaw moo remplacé Pape Demba Bitèye. Pape Demba Bitèye waaw. Sénélec 15%. waaye Samuel Sarr ki ko porte plainte nii moom it da koo porte plainte. waaw da ko plainte ci kaw plainte la. kër ga bu état gaaw la def intervention bu amulee blessé am mort. Abdoulaye Dia ak Taïbu Mbaye mooy borom Mazar benn cabinet la ñooñu sax ñoo def audit ba lii nag soxna Jaara daa jar nga toog leeral mbir mi parce que xam naa ni moom ñoom Sonko moom gars yi niñ leen teg li maire naan man daal maa ñaaw yaay dinañ bëgg li dal nag xam nga guddiñ toll nii dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci jamono yi def seeni propre reddition des comptes parce que s'il y a un changement de régime da ngay daal di gis ñu bëri ñu nekkoon ci ay action dañoo dëgg bal bi ne mbër toogal ñu xaar tuuti xool affaire yi gars yi fan lay mujjee xam nga li ma la ak installation ministre yeeg nangam sangam wala non sa waaye nañ bàyyi ba ñu installé assemblée nationale parce que fi mu nekk nii moom dañoo nekk ci guddi gu bët setagul est-ce que duñu xaar xam nga ñoo fi génn léegi nag coow lii bu amee nii am na benn journal sax bu bind ne normalement entre ces actionnaires et le ministre de l'énergie waroon nañoo am rencontre le ministre de l'énergie Birame Souleye mais boo sàgganee rencontre ba danañ ko mujj baax les actionnaires Dubaï it ñooñu tey ci lundi bi tey la ñuy yegg seen Dakar non parce que le fait que ñu ne Sénélec am na ci 15% y a l'état état nga ca wala bu ñu waxee ne France Télécom dafa am 43% ci Sonatel état 27 nu mu tuddati sénégalais yi am 15 xaw ma 10 agents yi am 10 le fait que ñu ne état wu Sénégal am na ca ndàngam rek kooku c'est le peuple 15% yooyu peuple sénégalais moo ko am ci West African Energy kon état mënatu cee teggi loxoom waaye ñun dañoo wax origine coow li la ko indi nekkul état nit a porté plainte nit tamit porté plainte nit moo tax ba waaj a waxee noonu keroog vendredi sa ngoon vendredi sa guddi porte-parole gouvernement su ma doon moom damay def communiqué ne ko li nga wax amut nga bëgg a taxal nit ñi ne ñi ngi noonu di def acharnement si kaw yi ay nit commencé dañu yéeg ci kaw nit ñi et cetera et cetera. muy kàddu yu leer yu bàyyeekoo ci El Hadj Ahmed Aïdara kon bu gouvernement bi moo am ak Samuel Sarr problème Samuel Sarr ay partenaire am la amal problème ñii ay bailleurs de fonds yu dugal seen loxo ci boobule centrale énergie
te it nag ci ñu ko seqal dañu am benn audit bu ñu def même cabinet d'audit bi sax ki ko jiite Samuel Sarr daf ko porter plainte kon mu mel ni ay calamante la ci gestion bu leerul mais bu loolu lépp weesoo installation ak taxawal ak boobu la société sax xëy na ëllëg si biir nguur ji moom mën na ci entamer beneen auditu boppam boo xam ni itam du bokk tey ak situation fi mu toll ndax tey ñoom ci seen bopp ñoo nekk seeni ay noonu bopp